bi sifflé na combat ba quart de finale Sénégal ak Niger ngor ñaax ngeen di am fofu ay way mba ce combat cheikh ba traw ba ngor ñaax jël lako ko ni cede yawo ni mom lu ñuy teug ni ñu ngeen jël mbayang rek wala ya ndé faal tunkal su ne ko beurel tunkal su beurel Krasaman dañ lay nokku fi du Sénégal ñu dañuy far de ya fi bu fi dof dof lu dañ lay doof waaw waaw na ngor na Sénégal dañ lay noqu de dara amagut abit abité la ilaha illallah arbit cheke am war furo kay dina mer kay ndax dara amut ralentir ñewal gal mo yeen xana da ngeen bugga de réclamation kay Donc il y a la victoire. Wow! Wow! Donc, si tu es un tableau, tu es un tableau. Tu es un tableau.